أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وما النصر إلا من عند الله العزيز الحكيم bokk yi ñuy teewlu fii ci chaîne bii di Missmark TV ñu ngi leen di nuyu di leen ziyaara di leen ndokkeel di fas yéene ñëw ak yéen ci seen laaj ak tontu bis bi ngeen ànd ci ak Serigne Mohamed Abdourahmane Kounta laaju bis bi tey mooy Iblis lan la defal yàlla ba yàlla defoon ko ni mu mel ak lan la def yàlla ba yàlla def ko tey ni mu mel mbokk yi li nuy tontu foofu mooy Iblis du malaaka du woon sax malaaka ndax yax ñëw na ci alquran buy dëggal ni Iblis ci jinne yi la bokkoon waaye jaamu woon na yàlla sellal ko ba yàlla boole woon ko ci rangi malaaka yi donte sax du malaaka ndax histoire jàngale na ni suuf bu nit mësta moyee yàlla Iblis sujuudal na fa yàlla di ko jaamu loola indi woon yàlla boole woon ko ci ñi jege ci ñi ko jege loola it bi mu amee Iblis di ànd ak malaaka yi di dox ci mission yàlla yi nga xam ni yàlla ngi leen ko doon sant ba bi nga xamee ni yàlla bind na yont yàlla aadama ci loxoom Iblis gis càkkeef boobu mu jaaxal ko lool ci la laaj yàlla ni ko kii day mbindeef la koo xam ne dama ko bind ci samak leer te dinaa jox ndigal malaaka yépp ñu sujuudal ko bis bu ma defee ci moom ruux waaye nag dina am ku bañ Iblis ni ko ku sañ a bañ say ndigal yow yàlla borom bi yow ak ni nga toll ndax di nga joxe ndigal kenn di bañ yàlla ni ko xakkee dina am ki bañ bi ñu demee ba yàlla def ci aadama ruux daal di jox ndigal malaaka yi ni usjudu li aadama fa sajadu illa iblisa aba yàlla nee na ñépp sujud ba mu des Iblis moment bi malaaka yi sujud Iblis mu ngay wër ci biir malaaka yi kan moo sujudul ndax yàlla waxoon na ni dina am ku sujudul ci la ñëw ci yàlla ni ko ñépp sujud nañ gaa yi dofuñu xam nañu yaay kan yàlla ni ko yow nag mu ni ko non il n'est pas question man duma sujudal kii ndax kii maa ko gën loola it di delluwaat doonaat tegtal buy wane ni Iblis bokkul ci malaaka yi ndax yàlla dafa wax ni malaaka yi laa yaasuuna allaha ma amarahum wa yafaluuna ma yumaruun duñu mooy yàlla ci li leen yàllay digal te lu mu leen tere dinañ ko bàyyi kon Iblis dañ koo digal mu bañ kon bokkul ci malaaka yi foofa nag la ko yàlla dàqe dégradé ko ni ko génnal fa innaka rajim génnal bis ni ki tey rëbb naa la rëbbug yàlla nag moo nekk ci Iblis nag tegoon benn pàkk ak yàlla ni ko comme rëbb nga ma ba génne ma te may ma pouvoir ma mën a dugg ci nit ñi te nit ñi duñ ma gis ne la biir ni ñoom ñëpp dinaa jax-jaxal seeni xel dinaa leen dëpp ba ñu wan fi saw yoon ginnaaw yàlla dëgg ci ni illaa ibadallahi muxlasuun ba mu des sama jaam ñi nga xam ni dañu ma kennal sellal ma ñuy ñaan yàlla boole ñu ci ñoom kon mbokk yi Iblis lii la defaloon yàlla waaye lii la mujjeeg yàlla ba yàlla def ko ni mu mel tey fa tabaarakallah assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh